bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham. لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد نينكي قصيدة يباي تاج شيخ تيجان رضي الله عنه ñi jumo ci lim waxoon ne dee leen waxtaane Cheikh Tidiane waaye rawatina ci kooku baxru bii nag baxru waafir la mooy mufaalatun faulun loolu ko tëgg no danaan ukaabidu min gharami wa sahbi mu wastal qiyaami mooy noonu biitu mu ne fahal lil qalbi tasliyatir rikaabi mata qaddar rikaabu ma'ar rababi mooy mafaalatun faulun ukaabidu déedéet fahal lil qalbi tasliyatar rikaabi fahal lil qalbi tasliyatu rikaabi mata xadda rikaabu maa rabaabi day xasal boo xoolee li ëpp baay buy tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy yonent ki ñuy wax yonent benn tagg rek la ñëw di ko xasal ca adikaaru ahbaabi bala baali ak fasqi maanan bi taybatin yaa xalili yaa xal yeneen yi ci des yëpp buy tagg yonentu sallallahu alayhi wa sallam bariwul lu muy xasal waaye nag boo xoolee buy tagg Cheikh Tidiane li ci ëpp day jiital ab xasal fahal lil qalbi manax ñeexal na xol bi tasliyatun ak miis mooy fàtte mandax fàtte arikaabu gawar gi mooy gawar gan gawar gi la wax de gawar ak bàyyi nag moom ñaar la mu ñettee leen mu ne mandax xol bi dana fàtte gawar gi mata xadda waxtu wu daggee arikaabu gawar gi maa rabaabi ànd ak rabaab mooy li gaay ñi yore kii noonu di kii nii li ñuy naan ñi loolu comme guitare maa rabaab ànd ak guitare xam nga ab setti buñ àndee ak mbooloo di dox di dem ànd ak mbumbang mën nañu dox lu bari te duñ ko yëg te duñ wax ne yëg nañ ko waaw bu xumbee affaire yi di yëngu dañuy dox lu sori te doo yëg ne dox nañ mu ne man ndax xol bi dana fàtte gawar googu gawar gi nga xam ne daan na dagg bu gawar buñ demaan gawar gi di dem moom dana dem ba wër leen ànd ak rabaab nag wadaati tàggoona a rabaab alfuaadu xol bi wadaati goo ci rabaab lay dem bihi ci moom xiyaamun mi aji gëlëm baatub xiyaam mooy ngël mande koo xam ne yegg na ci ba mujj mel ni ku tooy ngël mande goo la ñuy tuddee xiyaam waaw koo xam ne bu toogee sax nekkutut day mel ni nekkutut ba ngay laal ko na ko yow lu xew kooku mooy ngël mandim xiyaam kooku mooy xiyaam dégg nga ko watiba aysin bi aji teeju dundu azanun bi aji xamle bin kibaabin ci këpp to sama benn waay boo tuddee ñu ne keebaa mu ne keebaa moom du ma ko tuddee waaw këpp ndax kaba gi firi këpp na keebaa muy waaye turu soose la soose yi ñoo koy tuddee mooy mag mu góor mooy maam góor keebaa mooy maam góor baqiitu dana ma des fa'ilu laak fa'il du tuujee fa'il ci muhaawiran di aji waqewante di aji waxante mu ne man mujj naa des sax di waxante talalan ay gent daruusan yedda way rab gis nga loxo boobu boo ne duruusan yedda way jàng daruusan gent yedda way rab mu ta téere bàyyi rek dafa yem ci loxo daruusan yedda way rab
te gent boo xam li taxatul nag baat di ñaareel arab baat bu ñëwee ñi bokk niñ ko bindee boo toppee maanaam mi rek neen la waaw fi ne lum ne daruusan masque gi moo wute muy duruus ak daruusan yedda way rab waaye yu rab gent boo xam da ngay dem di fàttaliku nangam fii la teen bi tolloon fii la penc moon fii la nangam kon yaa ngi jàng dar soo ngi noonu waaw mu ngi noonu wala ajabun déet kéemaan wa dame fekk na rongañ sama sun sikaabin baram ak sotteeku lañ ndax léegi fooy fàttalikoo rek di wër naan ndeysaan fii de moroon nanga mu ne ba mu fàttaliku la fekk rongañ yaa ngi tuuru waaye nga xamee ci na lam muy fàttaliku dafa am lu xelam daj moo tuur rongañ yi ci xasal bi mu nekk fa qabli aje njakkal sama xaawarat mu ne man sax avant may def loolu di dem ci gent bi di waxante gent bi di waxanteeg moom fekk na gent boobu mu ngi ràpp gent bu ngi ko waxee rek mooy fu nit ñi dëkkoon dëkkatuñ fa ñu ne foofu de gent na mu ne ba waxtu woo na fekk sama jamono sama rongañ yi ñu ngi dotteeku di tuuru mu ne duhul maa ko njëkkee de fa qabli njëkk sama xaawarat waqixante na waxante woon ne talalan gent fi amun ay kuréel mu ne am na ñu ma jiitoon ñoo xam ne nii lu mel nii dal ma daloon na leen nga ne ko ku mel nan mu ni ka xaylaan wa qays ak qays mooy imru qays mu ne wa qays ñu ne déedéet qays gu mooy qays ibn malhum zitte ba bin kay borom ak ngëlëm wala kay borom ak perte illa wama kaydul kafirina illa fi tababin kay borom ak perte waaw mooy kuroon rëbb dara mujjoo ko am ñu ne tabab kazaniki noonu almaliku buur ab dalilun ba aji sànq wataabi topp na ci mu ne gannaaw man ba ma ñëwee foofu di fàttaliku di waxante gent bi naan ko gent fii ni mu xumbee woon mujj mel nii te jamono jooñ ma koy wax sama rongañ yaa ngi tuuru am na ñu mu jiitu woon fekk ñoom lii ma def doon waxante jant bi ñoom ña nga coon ku mel ne xaylaan ak xaysi ñooñ nag dafa nawut seen jikko moo tax ma ne si tabaabi mu ne niki noonu am na ay buur yoo xam ne yu sànku lañ wataabi ak aji topp seen waxuma bi daaka ci loolu su ajabin borom ak kéemaan la jaabun bi aji yéeme xaliliya xarit sama mu ne yow sama xarit fab ciin jooyal ala tabaaki xanaa doo jooylu yénoon too ko wax mu ne jooyal xanaa da ngaa dëgër muy la waaye boo mënti jooy doo jooylu sax ñi xam ne yow ñi nga ànd ak nii li ñuy def sax na leen bu la safutum nga xaw a kii sax xaw a jooylu ñu xam ne yow sax na la sax xanaa doo ñu rus nag xaliliya xarit sama fab ci jooyal jooy gi tënu ko mu ne ala tabaaki xanaa doo jooylu istihaaban ci àndar baat boobu laa doon waxte rek istihaaban googu taatank googu taa tombe fi nekkoon waaye saat di ko jiitu moo tax ñi def ko taatank moom laa doon misaal tum boo demee ci bi mu saytirin da nga fekk te saa googu dañ koy bindee saat wér na boo ko bindee siin wér na moo tax saa soo demee ci téere bu defee saat rek dana bind ci suufam siin bu defee siin tum dana bind ci ronam saat dañuy wattuwante ñoom ñaar bi mu saytirin xarit sama jooyal jooy gi tënn ko mu ne ala tabaaki xanaa doo jooylu istihaaban ngir sàkkoog ànd ak watru kan ta nga bàyyi nag naxwal itaabi yoon ak yeddaange ta nga bàyyi yoon ak ñi nga xam ne dañoo alaku dëgër jooyal waay wa ilaa ndem mënoo jooy fadru kan na bàyyil subuli sama yoon boo mënta jooy nag wax dëgg yàlla maa yow mënu ñuy ànd hada firaqun bayna wa baynak fadru kan bàyyil subuli yoon sama wa daani ta nga bàyyi ma man ahimu mais aji gëlëm de aji sopp bi haa ca moom xuyaamun ak cofeel axil xubaabi xuyaamun cofeel goo xam dafa foor ba mel ne axil xubaabi borom ak mbëggeel yooyu yëpp xeetu mbëggeel la bayit bi jàngal na la dara mu ne ngelawaay yow mi ànd ak man ñii dox jëm ci yàlla wala ñii dox di wut yàlla wala ñii dox ci biir yàlla farlul boo mëntu farlu sax nga jéem a góorgóorlu ba ma xam ne def nga sa kem kattan ala tabaaki waaye bu fekkee loolu defoo ko nag farlu kem bàyyi ma farlu kon subale bàyyil sama yoon ndax yow ànd gii ñu ànd gis naa ne mënuma laa jëriñ te doo jëriñu ci mantum doo jëriñu fama zahida dadduhut alkiaabu jongama yedda way yëkkati ji suusu la ma ñu wax mooy ween
jéggalu ci baat boobu walal xawaani du jaageen ay jongoma si waa man dara ña nga xam ne dañoo ka subaab bi dañoo mel ni ki zubaab lil kawaaxi bi ci ay ween yéda suusu nañ ko firéew noonu rek mu ëpp adab fa inni naka man lastu déet man amma daanaka saay la fi lil xawaani ñeel jong ñi di gàllankoor ma lil xawaani jëmee ci jongoma yi wali ñeel na ma sidqul xawaa mu ne man de ku dëggu jig mbëggeel laa keñ mu ne sarqu shabaab bi si jamonoy ndaw gis nga ba ma de xale ku dëggoon ji mbëggeel laa ci jongoma yi waaw ba may am kàttan ku dëggoon ci mbëggeel laa ci jaamu yàlla ak jublu yàlla ba ñëpp xam ko jongoma ji du jongoma yi def waaye adduna lay waxat waaw adduna lay wax dunya lay waxat walakin waaye nag laysa yoxsanu deefu rafetal laysa yoxsanu du rafet mukk fi suyuqin ci mag taxazaluhu muy këcclante ak ñoom mag moo xam ne boo ko fekkee mu ngi ci jongoma yi di dóorante tàppante mu ne waaye loolu rafetul waay wala bëgg a wax ne kon xamal ne dindil mu ngi la bëgg a wane ne kon ku dem ba mag ci yàlla ya gaay daan na bu li sa libi naan ba regg di purti yow loolu romb nga ko nag dégg nga loolu dañ laa yónni dégg nga ko walakin li fi nekk lay sa yox sanu du rafet mukk fi suyuqin ci mag taxasuluhum ci këcclante ak ñoom mooy foxante ak ñoom wala masrud baadun du jaageen maccante ay tuñ déedéet mu ne mag loolu nag da koo passé nag loolu xaalab xale la woon waaw bu passé nag fi ni defal xaalab kaamil ku mat man xat jamaa baynal maqaamay ne ku matul benn maqaamam jës bu gi rek ci lay taxaw de waaw xaalab jës bu goo lay taxaw boo demee ba mat nag man xat jamaa baynal maqaamay ne ñaar yëpp di peese benn du daanu di balancante dégg nga ko fa tilka fa daa bàyyil tilka tuluuli yooyu la gent bani rabaab gent yi nga xam ne ñooy bani rabaab lam bëgg a wax de ku ne la bàyyil li jàppal ci lii la lay wax wala du foofu nga ne ko fan la mu ne la fii bam ne la nag bàyyil gent yooyu nga xam ne gent bani rabaab la nga ne ko bu mu bàyyi lo ci lay jàpp mu ne nga ila xat mi nga jàpp nga jëm ci xat mi ki nga xam ne mooy xat mi widaayit wa kat min baxal bani rabaab ta nga jëm ci kët mu kan mooy xat moo kët mu ne kooku fatxu baag mooy kii aji ubbi bunt yi nga xam ne ni mooy aji ubbi bunt yi ki may wax boo bàyyee tulool yooyu ak bani rabaab nga ne ko fan laa jëm mu ne ila Cheikh Tidiane na nga bàyyi nu te jëm ci Cheikh Tidiane kan mooy Cheikh Tidiane mu ne axil mazaya Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy borom ak may yi yan may mu ne lubbi ki nga xam ne nag mooy saalab salwa mooy wala yaku xishru din xadlul muhibbina bali lubbi mahdaataay bàyyi mu ne yow yàlla bul def xooliti diina muy sama cër man lan nga bëgg mu ne bali lubbi mahdaataay saal bi nga xam ne moo nekk ca biir a biir boo bëggee jëmbat moom ngay kii ndax boo yoree sa gerte boo ko xoolee looy def du tànn boo tànnee doo tànnaat da nga tànnaat bi da nga tànnaat waaw kon sa biir sariya bi rek doyut de foo nga tasawufu de waaw boo waa nag ngay am kemb boo xam ne boo jiyee rek mu mën a sax waaye bu du loolu da ngay ànd ak coono boo jiyee dara du sax waaw dégg nga ko mooy lubaabi yun ma boo def na askane li lubaabi ñeel sang yi fa zalika loolu nag xayrun moo gën xayru man moo gën ci ka nga xam ne amidat fa zalika kooku te mooy Cheikh Tidiane mi la wax ne mooy axil masaya xayru man amidat moo gën ci ki ñuy jublu ilee jëm ci moom koo mën a jublu nee na nga bàyyi ko jublu Cheikh Tidiane moo gën almataya gawar yi mooy waruwaay yëpp fañ jëm ci Cheikh Tidiane moo gën aw nu mi wala ngay askane li abi turab dañ koy dàkkantele sidna ali benn bis dafa nekk si jàkkay yonent di nelaw ba yére yam soloon fëlañu mu ngi wax tàll ci nelaw xayam bi yonent bi ñëw na ko ñëw foppal ko suuf saa ngi takk ci mu fompal ko ba mu set fëgg ko na ko abi turab jógal aba turab
ci lañ jógee xoolal nag su ne déggal jàng ba ñun tey suñu jumaa ji waxuma la suuf tàq la de waaye kilim baa ngi dóor moom waaw kilim baa ngi dóor ci jàkkaay yonent bi la toogoon tëdd di nelaw waaye lim lay jàngal tu ñun xam nga ne fi ñu toll suñu yëre yi luñ xalangu duñ weex de ndax ci kaw moquette bi lañ nekk waaye yëre yi tum du dem ndeysaan te lépp ñoom la loolu mooy abi turab sidna ali la mooy dàkkane wala ngay askanu lu jëmee ci abi turab wa zalika kooku waarisun kooku may waxta mooy Cheikh Tidiane mi moo axil masaya waarisun aji doon la aslul baraya cosaanal mbindeefi nee na mooy ki doon cosaanal mbindeefi yonentu awwalu wujudan mooy cosaanal mbindeefi nee na kooku nag mooy ki nga xam ne mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la na la ko sax mu ne rasulullah kon lii badal la de aslul baraya du badal la ndax bam ne fa zalika wa zalik mënoon naa wax rasulullahi badal mooy loo xam ne boo ko ci dugalee du yàq wax ja te ku ko dégg day gën a defar sax wa da koy gën a rafetal bam ne wa zalika waarisun bu ne woon rasulullahi ñu dégg wax mu ne waarisu aslul baraya dogo indi rasulullahi am ni sama mébét daal fil azabi aji nekk la ci lakk ak mbëggeel kooku mooy Cheikh Tidiane azab tariqatuhu yoonam bi moom Cheikh Tidiane tariqatuhu ñaari tariqatu même baat la moo tax demir bu njëkk bi da nga naan tariqaab Cheikh Tidiane bi tariqatuhu mooy tariqaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sahabin ak sahabatum lahu ñeel na ko ay sahabaay Cheikh Tidiane nee na sahabun lahu mooy sahabaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lii ma wax nag doonal kidaabi ci lu du benn nar dama koy wax ci lu du benn nar dégg nga ko mahabbatuhu ak mbëggeelam nag mbëggeel ak Cheikh Tidiane amaanun wax ji laa bëgg mu yegg amaanun ak sécurité la bëgg ko rek ak sécurité la waaw xalifaam bi tum wax na ko innani laa yuhibbuni siwa as'adi wala aqsu fi xaali buxdiya kenn du ma bëgg lu dul ki gën a texe waaye safaan bi nag mooy no kenn du ko bañ lu dul ki gën a texe yaa di boo ko waxee nag léeg-léeg nitu sariya mën na laa wéet waaye hadis yi yonent waxoon ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi yàlla sax moo wax ne ku noonoo sama wali dëkk na ma guerre ak ku noonoo wali yàlla boo dëkkee guerre yàlla foo jëm torox ngay def boobu Cheikh Tidiane nag nee na hadis boobu da nga ci déggee ne kon man waalaa di waliyan ku ma méngoo man te jàpp ma ne man xaritab yàlla la ñi jàpp la ngay sunu xarit man waalaa di waliyan képp koo xam ne méngoo na ma bëgg ma ku bëgg ab wali yàlla ñu ne lu tax nga bëgg nga ne kii de dama ko bëgg rek ngir ne ab wali yàlla bëgg la nit ki boo ko bëggee du lam def ngay def wali yàlla lu yàlla bëgg lay def moo tax méttiwut lépp jàng yonantu jàngale nag boo dajee kenn nag mu naan la Cheikh Tidiane na ku ko bëgg rek am kóolé de ab dugg aljana nga ne faay man simple bii rek jaamab yàlla bi gën a soof rek kenn waru koo bañ mahabbatuhu ak mbëggeelam amaanun ab sécurité la an xisaabin wala xisaab mu ne mbëggeel ak Cheikh Tidiane daf lay jox garante wala si ñu lay xisaab ca kanam yàlla waaw boo ko bëggee nekk ca lam nekkoon ndax nit ki mu bëgg lam nekkoon ca lay nekk li Cheikh Tidiane nekkoon ku ca nekk da nga mucc boo yeggee ci kanam yàlla doo am benn problème wa ru'yatuhu ak gisam nag amaanun ak kóllëre la min iqaabin ci mbugal ak yàlla gis ko rek nee na ak kóolite la ak sécurité la li yow am mucc nga ci mbugal ak yàlla Baay wax na wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati alxuldi bila buhtaani is annani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmada adanaani man zakka fisa ada wa as min haysu la yara alfata wa yasmo ku ma bëgg mbaa mu gis ma aljana mooy sa dëkk waay Majsuubul Mudassir ca Soudan la dëkk ba dafa gis liir mbindam baay mu jaaxal borom xam-xam la ne bu doy waar mu ne ko danga yaa wax ne wa man yuhibbuni wa man yaraan mu ne ko waaw mu ne ko loolu mooy lan loolu mooy teggin ci borom xam-xam boo gisee mu wax lu sa mustawa yeggut laaj ko mu doxal la ci bàyyi na ko ku ma gis ci li ma nekk xam nga léeg-léeg nga wax ko ne bàyyi ne na ku ko gis dugg aljana ñu ne la Abu Jahli gisoon na yonent te duggutoon aljana te yonentoo gën bàyyi Abu Jahli gisutoon yonent Muhammad jiram ak Abu Talib la gisoon waaye bu gisoon Muhammad rasulullah da koy topp waaye ki mu gisoon mooy ki juddoo ci ñun ba muy juddoo fekk baayam faatu am ñaari weer
bëggal baay rek noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham